lay àndal man farlu bu baax te góorgóorlu bu baax am na ko mu ngi fi jumaay Tuubaa ji ba xam ne dañu mën a jëm ji la si mu taxaa ne na ko baax la te yàlla baaxal la ñu mën bu yàggu rek si mu taxaa ñu ko defoon si jumaay Tuubaa ji donc Serigne Ba génn ci barab bi waaxoo ci man léegi ma tax mu leer sax bien ni ma xanaa adduna kenn dafa faatootul man sax man mii Mbacke maa ngi sant Soore maa ngi sant Soore rek mu ne man gisuma kenn gis nga ko wax de man gisuma kenn ah waxoon na fii de ba ma tuddoo ba dugg si famille bi gisuma sax gisuma yàggale waxoon na ko ñu góorgóorlu waaw suñu bopp ba bu waat ci sëriñ bi xanaa xamoon ñu ngi jëlee 1000 francs wala 5000 wala ay millions jox ko si biir yi lu tax mënu ko jox ci bàyyi naa fenn ba faw ngir jëm sëñ Tuubaa dootuma fen ngir jëm sëñ bi dootuma naan sàngal ngir jëm sëñ bi dootuma jàlloon bàkkaar yëpp laay ngir jëm sëñ bi loolu ëpp génne at yi amul moo gën a sëñ bi ay milliards est-ce que nañ ko fi mu nekk dina ko waay fi mu nekk dina ko waay ngir ko ah foofu ci daal